mbokk yi comme ni ngeen ko gisee marche bi li ko waraloon mooy sant Serigne Touba ñi ngi taxaw ak génn jëwriñ ji nga xamante ni dafa am doole lool ci mbir yi muy Serigne Bassirou moom muy jëwriñ ci mbir yi ñu gis marche bi ni ñu ko doxalee ñu fas yéene koo laaj lan moo waraloon marche bi ak li nga xamante ni lépp organisation bi ni mu rafetee ñen ñoo nekk si ginnaaw sëñ Bass ñu ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar. marche bi gis na ni mu demee dañu bëggoon xam nag lan moo tax ngeen taxawal marche bi. waaw marche bi li tax ñu taxawal ko sant Serigne Touba rek tax ñu taxawal ko maa ngi ñaanal xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér noonu laa koy ñaanal xalifa général des Baye Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ko ñaanal kullu rek ku ñëw ci marche bi ku fi teew ku fi teewul maa ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaw marche bi gis nañ ni mu demee gis nañ am na organisation bu am doole bu nekk ci biir nan ngeen ko taxawalee. waaw loolu lépp sëriñ bi la rek ci mbaaxub sëriñ bi daal ñun ay liet naam lañ rek moom mi moom bis bi moo ñu kàttanal ba ñu def loolu def ko ay pàcc def ko ay secteur ku nekk lañ la jox nga respecté ko looloo tax lii tey mu am mën a yemb nii ba ñu toog fi mën a wax. waaw bii mooy ñaata édition ngeen di taxawal marche bi. bii mooy 4e édition. 4e édition gis nañ tamit marche bi dafa am benn couleur spéciale bu ngeen xam ne da ngeen ko exiger mooy couleur blanc lu waral loolu. waaw sant rek xam nga lépp ci weex la tàmbalee te ci weex lay yem tey boo dëddoo lu weex rek lay topp kon loolu doy na sant daal. wane jàmm daal moo waral marche bi waaw. mais gis nañ tamit ne marche bi dafa am ay pàcc yu am doole yi nga xamante ni mi ngi ci biir dafa mel ne génn kuréel rek taxawu ko dafa mel ne ay daara yu bëri ñoo fédéré pour def marche bi. waaw képp kuy wax baatu ashhadu an laa ilaha illallah rek ak ki ko dul wax marche bi ci nga bokk lenn rek lañ ci soxla mooy yar ak teggin te sant nañ yàlla bi ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim tàmbalee ko tëjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. gis nañ tamit ne soxna yi wax dëgg fa yàlla am nañ ci génn taxawaay gu am solo maanaam ay maire sax gis na leen ci biir marche bi te ñun ñëpp dañoo tàmbaleeg yenn marche bi jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te delluwun ginnaaw benn yoon ak góor yàlla yi ak ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci organisation bi ñii di joxe bernde yi ñii di zikar ñii di ramasser li nga xamante ni mooy mbalit yi loolu nan ngeen ko taxawale woon. waaw loolu lépp mbaaxum sëriñ bi la rek ndax ñun rek mënuñu dara ndax tey képp ku ci naw sa bopp ba woote juróomi nit doo ko am képp ku fi ñëw benn bis rek la muy bisub Cheikhul Khadim moo tax ñu woote ñëpp ñëw kon sant yàlla la daal sant yàlla la ndax képp ku fi ñëw rek sentir ci sa bopp tax nga ñëw fii waaw yàlla na law nag saawan baawan ba ku ne fi nga nekk rek waaw yëg ci sa bopp. gis nañ tamit marche bi ngeen koy ubbi dafa am ouverture bu spéciale bu ngeen def maanaam da ngeen a wàcce kaamil daal di jàng xat mi daal di commencé marche bi ma bëggoon a xam ñaata kaamil ngeen wàcce tey. waaw tey wàcce nañ ñetti kaamil tey wàcce nañ ñetti kaamil bi ñu xëyee suba waaw soo ko takk nag pour dem ci marche bi. léegi nag looy tëjee ak sa mbokku taalibe yi nga xam ne ànd ak ñoom ci marche bi ba mu jeex ak li nga xamante ni ñu ngi jëm ci màggal gi 18 safar incha allah. waaw li may tëjee mooy ñi ngi sant kull ku fi teew rek di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm te koy sàkku ci ñoom di leen jox rendez-vous déwén xam ne lii dañ koy gën a yaatal def ko ay pàcc fépp fu nit mën a nekk ci àdduna yaa xam fa nga ne dañ la jox numéro dañ joxe numéro vert dugal ko ci. képp ku bëgg a bokk ci marche bi rek kenn moomu ko Cheikhul Khadim rek ko moom man mii tey man la yàlla kattanal ma taxaw fii di wax suba keneen ku ma gën a efficace mën naa ñëw taxaw fii te du tee membre lay doon sant yàlla daal sant yàlla la. kon nag mbokk yi ñoo ko gisee ne woon loolu moo waraloon marche bi sant Serigne Touba bis bi nga xamante ni Serigne Touba dana woon su ñëwee da ngeen ma santale suñu borom gars yi gis ngeen nin marché fi ñu ko tàmbalee ci ay bernde ay xéewal zikrullah jàng alxuraan lépp ngir sant Serigne Touba ndax Serigne Touba kat xamoon nañ ni meloon ak alxuraan ni ko waxoon yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili kitaabu rabbi kaani li wakuntu lahu walillahi bi sakkan Serigne Touba di kenn ki nga xamante ni moom la suñu borom moo ko wax ci xasidam jawatu ne illa yaxaada maalam yakuni wala yakuni abadan lil mumkin moom mi nga xamante ni moo am sirran masuna laaw kon nag kooku ku ñu war a kennal la ñu kennal Serigne Touba ngir dal ngir li nga xamante ni def na ko ngir liggéeyal islam ndax muridullahi la woote képp ku na ma jëm ci yàlla dafa génn ci bis bi muy bisub samedi ci 18 minute 313 ngir lan ngir liggéeyal ñi nga xamante ni ñooy jaami yàlla yi ngir liggéeyal ñi nga xamante ni képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waxoon na bu leen xool sama der bu ñuul bi ba tax ni ngeen di ma xeeb ndax bu dul woon doomu aadama yi waxtu duma ko def ci kaw suuf ndax man Serigne Bamba maay njëriñu képp kuy doomu aadama te génération bu ñëw dina xam ne Bamba gi ci biir ñu wax jërëjëfe Serigne Touba ila Touba